kii nee na Bessi yàgg naa jàppale ay nit ci laay fam non loolu man leeruma man duma seetaan Bess pour ma wax leen rek mu leer man Adama duma seetaan Bess man mii duma ko seetaan xaw ma lu muy def dégg naa daal ay nit dinañ fa woote di woote mais man du taal live ba ngeen gis ma fa may seetaan duma ko seetaan la muy def xaw ma ko man Rox laa xam man nee naa la sama yónnewu ci Bess duma ko saaga duma ko xas duma ko wax lu ñaaw parce que defuma dara tooñu ma man nag am naa droit nag man di tagg Rox ci sama live bii jaxasewu ma ko ak ma Bess gisu leen ma tudd ko Rox laa wax ne nit ku baax la njariñ bi mu am ci TikTok bi kenn amu ko bu leen ma indil ay Bess ndax loolu day nuru yëfu saytaane sama yónneeku ci Bess ak la muy def man Rox laay waxal li mu def fii man Rox laay waxal ma ne kenn gënu ko ci TikTok bi man loolu laa wax kenn gënul Rox ci TikTok bi waaw man sama yónneewul ci kooku li muy def ndax man seetaanu ma ko sama yónneeku ci man ci Rox laay wax Rox laa ne kenn gënu ko lu baax lay def te li muy def fii nii kenn gënu ci TikTok bi loolu laay wax ngeen may tuddal ay ñeneen ak ñeneen man ci Rox laay wax di wala sama yoon ci keneen sama yoon nekk ci loolu la muy def ak lu muy def yàlla na jëm kanam man ci Rox laay wax quoi. man Bess xaw ma ko Bess gis naa ko ci TikTok bi mais man duma ko seetaan ay nit ñoo ma jëloon ay vidéo Bess yónnee ma ko ne ma Adama attaquel Bess parce que moom day wax waxu caga di jël nit ñi di leen woo ñu leen di kaa ñuy wax seen vie privée di yàq xale yi ma ne leen loolu duma ko def te ci live laa ko defoo xewoon yaakaar naa bu ngeen fàttaliku ma ne leen man duma def may Bess di ko saaga ak di xas lu sama yoon ci li muy def man maa ngi def lu gën a pire li bàyyi Bess di def musa dugg ci man musa wax ci man kon man sama yoon nekkul ci moom lii laa ko xamee vidéo yooyu laa ko xamee jeex na mais man duma wax ci moom lu ñaaw duma wax ci moom lu ñaaw duma ko saaga duma ko xas duma ko def dara parce que defuma dara tooñu ma te nit doomu aadama doo tooñ ku duggul ci yow bul dugg ci moom ku la tooñul bu ko tooñ mais est-ce que man awma droit toog fii ma ne Rokhaya Fall nit ku baax la Rokhaya Fall laa wax man Rox sama xarit bi nit gënu ko ci TikTok bi loolu laa leen wax nii di leen ko leeral waxuma ay man Rox laay wax fii nii ci TikTok bi kenn gënu ko fi li mu def ci TikTok bi kenn defu ko jàppale na ay nit fu ne dimbali ay nit fu ne lu dëgg waaw ci Rox laay wax quoi waaw lu dëgg waaw léegi nag na ñëpp am jàmm waaw am contentement rek ci yéen waaw kii nee na tu as le droit de soutenir affaire bi sax du question soutenir du question maa ngi soutenir rek soutenir ma affaire bi mooy man wutuma fu may far man dama toog toogaayu maandu maanaam Bess ak Rox ba ni ànd man Adama fekkewuma xaw ma fu ànd bi commencé xaw ma fu mu dooree kon duñ bàyyi ñoom ñaar ba am problème man may ñëw di am fu may far te xaw ma nu mu demee gis naa leen ñuy waxtaan te man góor yàlla laa ñoom ay jigéen la naa leen bàyyi ñu continuer seen wax kii bu waxee kii wax entre jigéen góor bañ cee dugg mais man am naa droit bu ma taalee sama live bi nit ñi nekk fi ma ne leen Rokhaya Fall de nit ku baax la ñii contre Rokhaya Fall dañu koo bañ lekk wala jikko Rox royxu leen ñi nga xam ne bu Rox jotee kenn ñuy wut ku ni faral bàyyi Rox parce que Rox da leen di déranger mais damaa wax ci TikTok bii ñu nekk amul ku gën Rokhaya Fall amul ci social ci baax ci bëri classe bëri ay feeling mën a jàppale doomu aadama te baax lool te bëri kersa kenn gënu ko ci TikTok bii loolu laa wax Rox laay wax ne nit ku baax la ba leer na est-ce que affaire yi leer na seen bopp waxuma ci leneen waaw kay leer na mbaa waaw loolu laa bëgg mu leer
waa Adama tey da ngaa naaj nu mu demee nii yow. wala boog ma demoon def quoi sama bopp yi Adama tey da ngaa naaj macha allah barki borom Tuubaa. you know man yaa ngi si jàmm ah. maa ngi si jàmm. mais naka dëkk bi. sant yàlla bu baax alhamdulilah. yaa ngi am tawfeex tey da nga koo woote ba am nga lépp. ba am nga